Sénégal am na parti bu bees, parti boo xam ne ñëpp dañu daal di sol lu verte. Loolu lu mu undu moo di ñoom lépp loo xam ne rek mooy càmm alam bi, sàmm li nga xam ne mooy suuf si, nekk na doomu aadama bu mucc ayib moo di seen mébét. Alam bi dañ ko dugalul si suñu politique de développement. Ñun nag ñu ne gis nañu yoon bi nga xamante ne suñ ko lëkkaloo ñu yàlla dénk nguur gi mën nañ leen dimbale ba ñu gis li nga xamante ne mooy des politiques yi mën a suqali réew, sàmm wérgu-yaramu doomu aadama, sàmm wérgu-yaramu gàncax bi, sàmm wérgu-yaramu jur gi. Parti bi nag Alliance des Verts la tudd, nee na daa bëgg a nekk parti boo xam ne rek day dajale mbooloo bu bëri, te nag nekk parti boo xam ne rek parti démocratique lay on ubbeeku, te nag ñu daal di def li nga xam ne mooy lu bees lu ute ak la fi nekkoon. Suñu gis-gis fi ñu toll nii mooy ñu jéem a fexe ba élection yëpp yi ñu jëm kaddu ADV nekk kaddu gu ñuy dégg, taxawaayam nekk taxawaay boo xamante ne dina jëriñ doomu ADV ak askan. Ci jotaay bi nag ak tasukat xabaar yi ci nga xam ne moo nekk ndorte parti bi, jafe-jafe yi nga xam ne rek moom la lii Dakar wala sunu réew mi am tolof-tolof ci wàllu suuf si, te loolu méngu ak seen gis-gis. Am na nag ay tontu yum ci indi. Noor si Dakar moo valable sur les 718 kilomètres de côte yi nga xamante ne am nañ ko, et région côtière bi yemul si Dakar kese. Donc li ma wax si léegi si Dakar dafa valable pour yeneen régions yi, yeneen département yi yi am même problème. Suñu politique bi ñu am bi ma nee Dakar c' est sur le plan national. Président nag wane na engagement partim ngir respecté maanaam ay kaddu yoo xam ne rek ci lañu tënku ci Canberra ci diggante ay parti addina yi nga xam ne rek ñoom ñëpp parti bu vert lañu leen tudde.